xel muy xalam dëkk ngir xam Maam Babacar Lo moo di kàngam ku géeju fees dell xam-xam ko am ci lee doy na ay ndam. Sëriñ Ababacar Lo mi ngi gane jamono ci atum 1849 ca Gànjool dëkk bu ñuy wax Ndóob ku teel a peeg fànni xam-xam yi ba yoroon daara yi way juram ca Ndóob. Sëriñ Babacar Lo xaafisul xuraani la woon dadaa junjun ñam nekkal Sëriñ Bamba wax meloom. 1889 la Cheikh Ibra ñëw Ndóob Lo Sëriñ Ababacar Lo jébbalu ci Cheikh Ibra mu am fa ñetti at 90 91 92 mu jot ndigal ci Cheikh Ibra Fall gàddaaye foofu. ngor ak pas-pas ak ngëm sëriñam Cheikh Ibra Fall Sëriñ Ababacar Lo mooy làmp bii ñu taal. mu ñëw Cees dal kër sëñ Alaaji Ahmadou Baro Njige Cheikh Ibra ñëw na fa 1904 waaye dafa delloo 1906 Cheikh Ibra dellusiwaat fekk sëñ Maam Mbay Lo fàggul ko këram ga ñii la sëñ Maam Mbay Lo yabaloon ñu fàggu ji kër ga sëñ Mut Saar Aram Jeey sëñ Modu Wàdd ndàngal ma sëriñ Habibu Wàdd sëñ ma dikke Wàdd jala toxale dëkkuwaay ba muy baraagum ndànd ba indi ko Cees sëriñ Ababacar Lo jàmbaar la góor la doy na ne sëkk ne moo daral Cheikh Ibra Cheikh Ibra am fi ñetti pénc muy Kawsara Madina Fall kër Cheikh jàmbaar ji dalal Cheikh Ibra Thiès ku ñëw mu duy la ba nga fees Cheikh Ibra daan fi dundal guddi gàmmu sëñ Maam Mbay Lo daan ci def lu ñu taamu bi fi Cheikh Ibra toxusee kër gi amadu waañ sëriñ Maam Mbay Lo moo daan togg ay bagaan daan ko indil Cheikh Ibra ñenn ñi daan ko wax ne Cheikh Ibra yaa am kër gu amadu waañ te waxtu wu ñëwee fekk fi xewlu am na fi atum yàlla sëñ Maam Mbay Lo di ko ganale waxtu wu xëyee gileem lay tër sëriñ Ababacar Lo jàmbaar la moo amub cër ne tugg tey togg loo yéen Cheikh Ibra fay na leen gàmmuk Cees ak waa kër Cheikh Ibra Fall